auzu billahi mina shaytaani rajiim seeni jàng wala falu màggal gi laa leen di xibaar yéen ñi xamul te di xibaar te nara dem di fa siyaar ngir jëmmi Ahmadul Mbakke màggal gi laa leen di xibaar yéen ñi xamul te di xibaar tan nara dem di fa siyaar ngir jëmmi Ahmadul Mbakke yeneen tufan ci aw safar na ñépp jub waale safar ngir bambara bi mu safar la waale Ahmadul Mbakke yeneen tufan ci aw safar na ñépp jub waale safar ngir bambara bi mu safar la waale Ahmadul Mbakke wamar ñu asim xurumaat yàlla ko wax lii du puraat leerug sëriñ bi day ruyaat ci leeri Ahmadul Mbakke xalifa baa nga ne fa kaam dindiru maam Ahmadu daam te masa lekk lu araam ginnaaw Muhammadul Mbakke Seex Bamba yaak Ahmadu daam yow mi dinday di baay di maam wuyu ma Mbakke ne man naam doonay Muhammadul Mbakke ki tax nga tax soo amee jom war nga koy taxanal ki tax nu tax ab bisam mooy màggalu Tuuba réew Yorob yi yëngu leen réewi Arab yi farlu leen doonay nabi woona leen xadimu afdalal basar waa Asiya ak Amerika wàcc leen jëm ci Afrika mbër ma libéré Afrika mooy woote màggaluk safar bu kenn wuute woote bi ku mën a wuy si woote bi woote mooy doon nay nabi mu wootu fi rabbal basar allahu akbaru Bamba neena allahu akbaru Bamba neena allahu akbaru Bamba neena ku màggale bisub 18 safar jaan nga añ nga ranga billaahi yow am nga defar moo tax ku màggalee bisub tukkeem baa jaan nga añ nga ranga billaahi yow am nga defar ku leble woon war a fay kuy gor bisub faya ngi nañ wëq gaali te màggal bisub 18 safar ku leble woon war a fay kuy gor bisub faya ngi nañ wëq gaali te màggal bisub 18 safar borom Tuubaa